yek Mamadou Mohamed Ndiaye jere ngeen jeuf la dior yaxal na matar ba l'observateur moko bind mom ministre des sports bu Sénégal ay mbiram la yene kay bi xey di waxtane ba mu jaral ko mu jeglel ko xetamu ndiek photo ministre matar ba dang ci xetamu ndiek yene kay bi mo takki wéram bolé matok micitu firi ay bakanam ak di rogo jero journal bi dañuy wax ne ba fi mu nek ni ñepp massé nangou ne matar ba bokku na ci ministre des sports yi gën yi Sénégal massam waye li am ci melokan yi ci stade yi ci réew mi mo yaqa wayam rawati na ci stade la dior bu kess nekké rog bi confédération africaine de football di CAF guéné ab dogal né match yi soxal deux premières journées éliminatoires Coupe du monde 2022 bu ko fa kenn footballé ndax stade la dior bu kess maté wul yi ñi sentu ci stade bu baax bobé ba légui ci la wayu ministre des sports matar ba no père fait yenen yi ñuy ñaan ci stade la dior bu kess yene kay bi nañu pelouse bu bonne bacala stade yene kay nañu ci stade la dior bu kess bobé fa la gaynde Sénégal yi football dembu ak wa Cap Vert ci match amical ba door len ñaari bal ci dara journal stade di ñu fatali né bi moy fuké lion ak juroom ñaar Aliou Cissé ak gaynndem di football max diko gagné ñaari bal ci dara Sadio Mané duggal na dembu ci stade la dior ñettelu bitam ci stade la dior record yene kay felu ko dolil ko ci né dembu gaynde Sénégal yi deggal nañu sen bop bop sa bop game ci bir coalition taxawu Dakar le témoigne nénañu mo le nara yakal ci élection locale yi ñu jëm né bari nañu ci nek ñu xamné ñoo bokku luñu bëgg kan ci ñom moy nango ñak ngir sa morom am lolé moy wax ji le témoigne nañu likoy firndel modi degg nañu Barthélemy Diaz mu né candidat la ci maire bu Dakar maire ba fa nek di soxam Wardini momit wax na yenem ngir jité wat maire ba té nak ñom lañu deg rek waye buñu moytul luñuy gën di dem di déggaat ñenen journal bi nañu li jara laaj nak modi ndax buñu yeggon fofé tay Khalifa Ababakar Sall dana ko mëna lijeenti kenen ku kërëm lecte mu nekk ci diko lijeenti la sine kay nenañu modi Macky Sall journal bi bindene mo Macky Sall bi mu gisé ak Aminata Touré ba nopi mo ngi nas ay gisé ak ñi nga xamné dañu andon ak mom nekk ci wétam di liggéey ginnaw bi ñu amé fa ay ñëg ñëgi xol manam ay frustré ñoo ngi sentu ci palé ba ñu ci melné Mohamed Boun Abdallah Dione ak ki di maître Aline Badr Cissé jammo Aminata Touré ak Macky Sall journal la tribune jammi jam jëmoor la ko tudde relation ni wi ni no yene kay bi wax ñu ne président Macky Sall mom xamna limu bëgg xamna it limuy wër Aminata Touré kay mo melne ko xamul limu bëgg ki ne dafa bëgg maire bu ndar di mari taw ñaan sour soa nenañu kenn mënu ko teyé tewu mari diko waxal bopam ci journal bi neena candidature bi du ci delu gannaaw mu neet muñ sour fay def na juroom ñaar yeet ci bopu maire bu ndar bu fa defon lu bax kon tay ji duñu taxaw di wax waxi jëlé ko fa mari taw ñaan ne ñoo ngi waxtaan ak ñu bari te xamnañu bu bax ne ci élection locale yi ci ndar ñoo ci favori champion bi ci walu évadé fi ci Sénégal di boy jinné ciowam pundi bi wurégul libération xeynañu xibar né enquête bañu cey def mi ngi gën di deugël li colonel Jean Bertrand Bokandé waxon ni li génné boy jinné ci kasso bi génnul ci kasso bi journal bi nañu amna ñetti gardien yu liggé ci camp pénal yo xamné ñoo nga ñu garde à vue ci section recherche bu gendarmerie Colaban ndax dañoo gis ci enquête ba lu leen di takal ci rëccuk boy jinné gi tay ji ci alarba ji ci lañ leen waré déféré ñom ak ñom boy jinné yi amone retour de parquet hôpital Maguette Lo bu Linguère lire ya fa faatu won ci ak lak ñi ci top l'observateur nénañu tribunal bu Louga def na leen ci contrôle judiciaire mudi ke jité won l'hôpital ba docteur Abdou Sar ak docteur Khadi responsable pédiatrie ba ak Fatou Sek mané won garde maître Abdoulaye Babou mi don jappanté ak procureur bu Ndiarém vox populi nénañu mom avocat bi conseil de l'ordre des avocats déglu nañu ko waye mom maître Babou ba mu génné lam wax modi audition bi amul lu mu ci wax ñu wax ci Barna Sénégal source mom la xeyé Barna Sénégal isine buy défer fariñ la buñu sampu ci Kayar ciow lu bari topon kon ndax ndawi dëkk ba ñoo jugoné du fa sampé waye état bu Sénégal ci bopom mo jox isine bi di Barna Sénégal ap agrément ndax gis nañu yu firndel ne lata ñu fay def isine ba def nañu étude impact environnemental yépp ba gis ci ne nganté amu ci té it lu bax la ci xex gi ñuy xex suma ci réew mi ki bon deug modi waji ci xëpp mu ñëk journalisé ko Alfou Seni Cissokho njuuma la ko yene kay bi tuddé manam Mossar journal bi lañu mom Alfou Seni Cissokho ay domam la dëkkal di leen door guddeek bëcëk di leen mititel ak di leen xor ñoñal ba ben frère am mo dem ba ca yoon bolé ko ñaari domi mineuram la dëkkal waye musuta jog ci di leen door ak fiilu courant guddeek bëcëk de leen dan door jenn domam ju jigen ju am fukket ak juroom ben mom les eco nenañu paka la tangal ba mu xonko choy mu ñaas ko ci wutuñ ak ci leex biñu ko laaje lim wax modi dama leen don yar savona ma